Yete waaw yete kay. Bismillahir Rahmanir Rahim. ñu ngi sant borom bi subhanahu wa ta'ala di julli ci yonentam bi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam di ko ñaanal jàmm ak mucc ak xéewal moom ak njabootam ak i saxaabaam ak képp ku jaar ci seen yoon wi ci rafetal ba bés penc. mbokk yi ñu ngi leen di dalalaat ci suñu ñaareelu jotaay bi ñu jagleel jàng li fiqh ci programme bi di yeete. gannaaw ba ñu xamee ci jotaay bi weesu lan mooy fiqh ak lan mooy xaajam fiqh lan lay jàngat, tey dañuy daal di dugg ci masala yi nga xam ne moom la ñuy jàng ci fiqh. jullit bi li ko war a gën a yitteel balaa muy jàng lu mënti doon ñu war a gën a yittewoo mooy càmbar pas-pasam, càmbar ngëmam ndax wér na wala déet. yim war a gëm ci yàlla war kaa gëm ci ay yonentam, ci ay malaakaam, ci ay téeréem, ci bés penc, ci dogal bu neex beeg bu naqari ndax ay gëm-gëmam wér na wala déet. jullit bi loolu war a njëkk càmbar ndax loolu mooy fondement bi. bu dee diine jullit bi tabax la ci misaal, fondement bi mooy ngëm gu wér. su ngëm gi wéree rek yeneen jaamu yàlla yi suñ ñëwee dañuy am solo lool. lu mu ci jëf rek, lu mu ci góorgóorlu rek yàlla subhanahu wa taala nangul ko su dee wér na. waaye su fekkee ngëm gi wérul, fondement bi dëgëru, lépp lu mu sonn ci ay jaamu yàlla du ko nangu. loolu borom subhanahu wa taala wax ci alquran ci ay wuute yu bari, ñun saa sallam feddale ko ci sunna ci xadiis yu bari tamit te wuute. kon comme ni nga xamee ne tabax bu fondement bi baaxul tabax bi du dëgër wala sax du taxaw, naka noonu jaamu yàlla yi nit ki di def te ñu nekk yu feeñ, su fekkee ne pas-pasam baaxul jaamu yàlla yooyu du am benn njëriñ. borom subhanahu wa taala du ko nangu. gannaaw nag ba mu càmbaree ay pas-pasam ñu mu war a fas te borom subhanahu wa taala faram-fàcce ko ci alquran, ñun saa sallam leeral ko ci ay jëfam ak ay waxam, su ko càmbaree ba xam ne wér na wala ba njortu ne wér na, li mu war a gën a yittewoo deuxième étape bi ban jéego la war a séqiwaat mooy li nga xam ne ay farataay jëmmam la. farata yi nga xam ne farataay jëmmam la. farataay jëmm mooy loo xam ne yàlla da kaa farataal ci yow te kenn mënu la kaa defal, kenn mënu la cee wuutu, yow rek yaa ko mën a taxawee. xamoon nañ lan mooy farata ci jotaay bi weesu, mooy li nga xam ne soo ko defee te yàlla tax am ci tiyaabo, soo ko bàyyee ci lu dul ngànt am ci daan ci àdduna ak àllaaxira, rawatina àllaaxira. farata yooyu nag dafa am ñaari farata. dafa am loo xam ne dañ koy tuddee farataay jëmm, mooy li nga xam ne kenn mënu la kaa taxawal, kenn mënu la kaa defal, yow donc yaa ko mën a defal sa bopp. lu mel ni julli, lu mel ni woor weeru koor, lu mel ni joxe azaka soo amee nisaab, yeneen charte yi dajee ci, lu mel ni aj Makka su fekkee am nga ko mën nga ko, ak yu nu mel. farata yi nga xam ne yow dong yaa ko mën a defal sa bopp, loolu mooy farataay jëmm. am lu ñuy tuddee fardu kifaaya. farataay kifaaya mooy farata goo xam ne ñeneen suñ ko defee yow wàcc na la, wala ñoo xam ne doy nañ lim bu doy suñ ko taxawee rek wàcc na la. lu mel ni jullee néew du farata si ñëpp, waaye faaw ñu jullee néew. farata googu diine daa bëgg jëmmi farata gi am rek, ku ko def baax na waaye daal na am. comme jullee néew, ku jullee néew bi baax na waaye faaw ñu jullee ko. su ñëpp toogee julleewuñ néew bi ñëppay am bàkkaar. farata googu du force ñëpp xam ko, ñëpp xam ay atteem ak ay faram-fàcceem. waaye farata yi nga xam ne jullit bu nekk la war, muskallaf bu nekk la war, farata googu moom mukallaf bu nekk war a xam ay atteem, ndax ku nekk la war, kenn du la ci wut. farata yi nga xam ne nag farataay jëmm la, kenn mënu la see wuutu, bi ci gën a màgg mooy julli ci la bokk, woor ci la bokk, waaye bi ci gën a màgg mooy julli. kon mukallaf mooy kuñ togg jëf, ñu naan ko muskallaf mooy koo xam ne su defee ndigle yi yi ko yàlla digal am ci tiyaaba, waaye su bàyyee ndigle yooyu yàlla rax ndigam tëkku na ko, mooy kuñ togg jëf, koo xam ne faaw mu def. li gën a màgg ci li muskallaf bi di def mooy julli yooyu nag borom subhanahu wa taala daka tegal ay charte yoo xam ne ñoo koy jiitu ak charte yoo xam ne ñoo koy gunge bam jeex. charte yooyu benn bu ci manqué rek julli gi du mën a wér. charte julli yooyu nag nga xam ne ñooy jiitu, nga xam ne faaw nga matal ko ba mu àgg nga soog a mën a kàbbaru armal ne allahu akbar. charte yooyu bi si njëkk wala biñ ciy jiital
mooy chartaay laab julli faaw mu ànd ak laab ku laabul soo jullee ku laabul te mën a laab ci laabul te mën a laab am lim laabee kooku bu jullee te laabul julleem du wér laab googu nag ñaari façon laab la ñaari xaaj la laab suñ ko waxee ñaari xaaj la dañu am lu ñu tuddee laab boo xam ne yëkkati toj-toj la ak laab boo xam ne dindi sobe la laab boo xam ne yëkkati toj-toj la mooy njàpp da ngaa tojle comme ku ngelawal njàppam toj wala ku tuur ndox njàppam toj wala ku dem ginnaaw kër njàppam toj wala ku def leneen loo xam ne day toj njàpp te dinañ ko jàng ci kanam kooku njàppam toj na faaw mu yëkkati toj-toj googu balaa muy jàkkaarloog borom bi subhanahu wa taala di julli loolu la ñuy tuddee laab boo xam ne yëkkati toj-toj la toj-toj nag ñaari toj-toj la toj-toj gu ndaw njàpp koy yëkkati wala toj-toj gu mag sanku farata moo koy yëkkati bu fekkee ne mënul def benn si ñoom ñaar wala amul lu mu ko defee mu daal di tiim ni muy wuutoo njàpp noonu lay wuutoo sangu ñaareelu toj-toj gi mooy toj-toj goo xam ne wala ñaareelu laab gi mooy laab ci dindi sobe laab ci dindi sobe comme ki bëgg a julli sobe takk ci yaramam wala mu takk ci yéreem wala mu takk ci bërëb bu muy jullee faaw mu laabal ko ñetti bërëb yooyu faaw mu laabal ko balaa muy jàkkaarloog yàlla ci sobe su yaramam takkee sobe faaw mu dindi ko su yéreem taxee sobe faaw mu dindi ko bërëb bi muy jullee bu taxee sobe faaw mu dindi ko soog a mën a jàkkaarloog borom subhanahu wa taala ngir def jaamu yàlla gi màgg boobu nga xam ne gannaaw tawxiid moo gën a màgg ci jaamu yàlla kon nit ki balaa muy mën a julli te muy jaamu yàlla gën a màgg bu muskallaf di def dafa am ay charte yi ko jiitu charte yooyu bokk na ci gën a fees mooy laab ñaari xaaj la laab ci yëkkati toj-toj comme jàpp bu dee toj-toj bu ndaw la wala sangu bu dee toj-toj bu mag la wala tiim su fekkee amoo loo ko defee wala mënoo ko wala nga beneen laab bi mooy dindi sobe ci sa yaram ak ci sa yére ak place bi ngay jullee foofu la ñuy taxaw incha allah ba beneen jotaay ñu daal di faram fàccee laab googu nan lañ koy defee ak lan lañ koy defee wallahu aalam wa sallallahu ala nabiyina muhammad wa ala alihi wa sahbihi